Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi ziar baax mbokk jullit yëpp di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay di ñaan sunu kàddu fekk leen si jàmm salaam ci barke Cheikhul Khadim. parce que neen leen luñ fa dajale ci ay kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifa général des mourides loo xam ne ci ay kàddu yu fi jaaroon la mu doon kàddu yoon si dañ koy laabirwaat te lañ sa xam rek te suñu borom dimbaleenu ko fas mu doon ak fàttali rek lay doon ndax lépp yi kàddu soññeel ak kàddu laabire te lépp njëriñ la ñu yàlla defal ñu taw bi ñu daje si taw fi yaxu sëriñ bi ci barke Cheikh Abdou Sakor ak soxna May Sërga Mbàkke. Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké dafay wax ne ku gëm yàlla dëgg gëm àllaaxira faaw nga soppi aw doxin daane alhamdulilahi rabbil alamin sant rek moo nu war nan sant góorgóorlu buñ sàggan baaxul nan sant góorgóorlu bu baax te bañ sàggan daane yéen nañ jëm sam këm kàttan ba dee sa këm kàttan alhamdulilahi rabbil alamin suñu borom dalay gàttanu ba dee sa këm kàttan dalay gàttanu te nan góorgóorlu bu baax te des suñu këm kàttan te jéem a xam sëriñ bi waaw nan teel bu baax te delloo suñu xel yi jëlee ko fii si àdduna te tiin jëm kaw xool suñu borom subhanahu wa taala te déglu suñu borom te déglu yonent bi te déglu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim nan delloo suñu xel bu baax te delloo suñu xol yi àdduna du dara waaw baax sonn bon sonn kon baaxal mi sa njëriñ tey ak ëllëg am na fu mu junjee woon wax ni yoon wi sori na lool ba agsi fi mu agsi waaye dara agseelu ko fi sa la say wàll si jaam ñi ak la say wàll si taalibe yi dara yóbbuwu ko fa lu dul bëgg sëriñ bi ak doyloo ko waaye xamee wuñ ko noonu waaw nee na waaye xamee wuñ ko noonu xamee wuñ ko nan ko war a xamee dundee wuñ ko nañ ko war a dundee waaw mu wax ni sëriñ bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ku ko xam ku ne am nga mucc biir ak bitti ak nga mucc tey ak ëllëg daana sëriñ bi ku ko dund malaayka yi ñooy say nawle wala nga gën leen daana njabar Sëriñ Tuubaa gépp nag dana war dellu sa cosaan la jóg si sunu bopp waxta ni ko lépp loo xam ne dina tax nu yab nu bu nu wëlbati ko bokk ñu àdduna si la Seydina Ali waxoon rek Seydina Ali dafa wax ni àdduna medd la ku sa dem daje xaj ya àllaaxiraa ngi nii nekk nag te lépp fa la nekk lu gën a neex gën a yéeme takk ndeer bi moo fi nekk waaye lu gën a metti gën a naqari it moom it takk ndeer bi moo fi nekk delloo wax ni aada yi murid yi joxe addiya la naan bàyyi xel addiya ndax li mu njëkkoon wax si ku baax rek ak ñi mu àndaloon ak sëriñ bi bi mu ñëwee ñi mu njëkkoon a àndal addiya lañ jiituloon addiya na kon dara jiituwu ko ndax lépp moom la ndax lépp moom la war te lépp am na yéeneem te am na pastéefam te lépp am na yitteem